jaajëf sama gars yi bon tey dañuy ñëw tey ci ma leeral wala bokk dimbali ci ñu bari ñi nga xamante si ni dañuy jënd téléphone par occasion te li ñu war a xam yëpp duñ ko xam wala bokk fi ñu war a jaar yëpp duñ fa jaar moo tax tey ma def vidéo bi pour leeral bon dañ koy tëgg nag ci ñetti yëf bu njëkk bi mooy ñi nga xamante si dañ lay jaay téléphone ne la téléphone bu bees la c'est-à-dire téléphone neuf yooyu si ëpp demul noonu du téléphone neuf ndax téléphone neuf normalement ci boîte la war a nekk scellé kenn bës ko daj mais yi si ëpp ci yooyu ay produits reconditionné lay nekk. produit reconditionné mooy téléphone yi nga xamante si ni day jóge Europe fekk na avant dafa amoon problème écran wala boog amoon pièce bu ci yàqu ñu remplacer ko ak yeneen pièces yi nga xamante si ni du nekkul pièce officielle bu dee écran bi ñu ciy remplacer du nekk écran officiel bi c'est-à-dire ak beneen qualité lay nekk boo qualité boo xamante ni bu baaxul bi la. su ko defee dañ koy defaraat abiyewaat ko laalaat ko ba nga xamante si nii comme bu bees lay nekk naan la bu bees la fekk na yow du bu bees su ko defee dañ la koy jaayee prix bu bees fekk na téléphone bi du bu bees ndax pièces yi ñu ci nekkul pièce officielle yi loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax yooyu ay produits reconditionnels am na ci iPhone yi ci la ëpp iPhone 5 5S 6 6S 7 yëpp am na si. am na ci aussi ay téléphone iPhone 6 yoo xamante ni dañuy jël moteur iPhone 6 def ko ci carcasse iPhone 7 ne la iPhone 7 la fekk na du iPhone 7 fekk na moteur iPhone 6 moo ci nekk léegi fekkee xam nga iPhone normalement iPhone 7 dana am 3D touch boo ko essayé du ñëw wala boog yeneen kii yoo xamante ni ki xam iPhone dana ko xam am na aussi ci Android yi comme S7 wala S6 am na ci yu bari bon ñaareel bi mooy yow mi jënd téléphone occasion demandeel ki koy jaay mu wan la facture d'origine bi nga xamante si ba muy jënd téléphone moom lañ ko defaloon ci boutique bi wala boog mu defal la facture yi moom mu defal la facture avec son signature et tout parce que am na ci ñoo xamante ni ñu amee téléphone bi des fois du légal dañ koy am ñoo xam ne dañ koy sàcc wala boog am ñoo xam ne dañuy for téléphone ñëw jaay la ko léegi fekkee ne propriétaire bi dem na police def déclaration genre bu ko police tracé mën na la jàpp yow mi ko jëndoon fekk na dañ ko sàccoon waaw dañ ci subir ay conséquences. ñetteel bi mooy boo jënd téléphone occasion demandeel ki la koy jaay mu may la 24 heures wala 3 jours yoo xamante ni da ngay mën a vérifier téléphone bu baax a baax ndax da cee am téléphone yoo xamante ni pour nga xam problème yi ci nekk dëgg faa nga yàgg ak moom 24 heures nga nekk ci di xool su ko defee jéem a trouver fekkee am na problème wala déet su fekkee amul problème ça va fekkee am na problème ngeen mën a gisewaat kon demandel ki lay jaay téléphone may la 24 heures yoo xamante ni da ngay vérifier téléphone bi. bon kon gars yi foofu la ñuy taxaw indi woon ñett yoo xamante ni xëy na buñ ci bàyyi xel ki jënd téléphone occasion dana ko jënd ak jàmm su ko defee mën ngeen a partager on sait jamais fekkee keneen mën na ci jariñu ok gars yi jaajëf ciao.